mbokk jullit yi yéen a ngi seen YouTube Touba Xam-Xam TV bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi Touba Xam-Xam TV te ngeen bës cloche de notification su ko defee vidéo bu jógal ngeen mën ko gis. laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaabi ma kaana xadiisa yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yaday wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan li qawmi yuminuun kon bismillah ni bàyyi leen ngeen teewlu histoire bu doy waar bu yéeme bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. man bokk jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu seen mbokkam taalibe seen mbokkam jullit di Cheikh Abdourahmane Lo bu Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo bu Serigne Abdourahmane Lo. tey jii nañu war a fàttaliku waat jëmm ju baax joo xam ne kenn la woon ci njabootu Serigne Touba gi ca waxtu nga xam ne ci la ñu dëddoo woon ci weeru wala fi dillu si waat te mooy ñaar fukki fan ci weeru rakki gam ci weeru ndeyu koor ci weeru maamu koor jumaada saani ñaar fukki fan yi ci weeru maamu koor muy Cheikh Abdou Murtada ibnu Cheikhul Khadim. kon day mel ne démb wala barki démb mooy tolloog bis bi nga xam ne ci la ñu bisi woon fii ci Touba wettali way juróom bi waaye wettali ay magam yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon ak murit yi ak jullit yàlla yi nga xam ne ñoo fi tëdd. kon bu waxtu bi jotee dellu siwaatee ci weer yi nga xam ne mooy weer yi sëriñ si niñ koy waxee mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi ci gën a jaadu ñu fàttaliku ko bis bi ci gën a jaadu it ngir ñu jéem ko dolli ay ñaan ci arba saqul ahmadiya. waaye kon danañu fàttaliwaat tuuti rek kan mooy Cheikh Mourtada. Cheikh Ahmadou Mourtada doomi Serigne Touba la bu dee ci génération bi ñu nekk ak ñi ñu xaw a jiitu tuuti ñu di ko wooyee caat waaye dëgg Cheikh Mourtada du caat la nag ci ñun ñi nga xam ne ñoo doon di dundandoo ak doomi Serigne Touba yi te loolu sax taxutoon mu nekk caat xanaa kon caat bu góor ndax moom moo kon soxna may laylatul qadr waaye nag gannaaw loolu wéy na rek ba siiw na ci làmmiñ yi waaye taxutoon mu doonum caat ci Serigne Touba ndax moom Cheikh Mourtada mi ñu lay waxal mi ngi feeñ ci jamono bisub gaaw ñaar fukki fan ak juróom-benn ci novembre 1920 war a dëppoo ba tey ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru gàmm. am na ñuy wax ne ci bisub gàmm bi la waaye li nga xam ne daal ñun moom la ñu sukkandiku te ñu fekk woon wax ko loola moom mu ñaar fukki fan yi la ak juróom-benn ci weeru gàmm wi la nag waaye ñaar fukki fan yi la ak juróom-benn. te loolu maa ngi ko jëlee ci Serigne Moustapha Lo moo ma wax ci làmmiñu boppam ne ma bi nga xamee ne maa ngi doon def ay gëstu ci feeñu Serigne Mourtada fii ci Daaru Alimul Xabiir damaa demoon ci Soxna Njaxat Silla yaakaar naa ne xam ngeen ko ndax ci waa Barzakh la bi fi jógee sax yàggul lool googa yàgg mu nekkoon foofu ci sàq nee na ba ma demee Soxna Njaxat Silla dafa ma xamal ne Sëñ Daam Abdourahmane Lo de mel na ne xamoon na dara jeegan gi di ñëw ndax nee na seetlu na xam nga mag ñi dañoo amoon takk ba noppi dañuy laaj lu ñu xamul ngir am ci yàqin. nee na damaa seetlu ne bi weeru gàmmu wi teroo daal ci benn fan gis naa Sëñ Daam soppi ab loxoom ci kër gi te loolu mooy bisu set bu nattee njëlli ba noppi dana rey ab gàtt bu baax moo tam tudd. nee na noonu la ko saxoo ba yàlla dogal ñaar fukki fan yi ak juróom-benn ci weeru gàmmu wa Cheikh Mourtada feeñ ci jamono. bi mu feeñee ci jamono xam ngeen ne boobu soxna Fatou Tuuti mi ngi fi moo ñeneen ci ay dëkkaaleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ron Cheikhul Khadim doon ci jaamu yàlla. Serigne Daam yónnee ci ku baax ka mu bind ca këyit wa Mouhamadou jooju sax da ko àndaale ndax yaakaar naa mujj na fes fecc ci image yi bi mu bëggee laabire jaam yi nga xam ne danga ko fekk ci përëgam ndeyjooram wala ci loxoom ndeyjooram Mouhamad ji fes ci lool daana ko faral di wane sax ci ñenn ñi daana ko wan ay nit ñi di ko gis waaye daana ko wan ay nit it duñ ko gis loolu moom ci coobare suñu borom la waaye yàlla def na ci tawfeex ba ci jamono yu mujj yi am na ñooñ wan na leen ko ba ñooñu it ñu foto ko ba nga xam ne ku ko gisutoon nit fi mu toll nii da nga ko mën a gis ndax mi ngi ci foto kon Mouhamad jooju moom la Serigne Touba bindoon. Soxna Njaxat Silla nee na ñaar fukki fan yi juróom-benn ci gaaw ba Sëñ Daam wéy bisu set mu rey ab gàtt ba ci ñetti fan yi ci rek gàmmu nee na ci la ñuy jox Cheikh Mourtada aw tur nga xam ne nee na bi mu ko seetee fanweeri gàtt ak ñett moom la Sëñ Daam Abdourahmane Lo ganlee Cheikh Mourtada ngir terale ko kon loolu moom waxi Sëñ Moustapha Lo la moom moo ko nett ci làmmiñu boppam ne ci Soxna Njaxat Silla ci la ko jëlee ci làmmiñu boppam. siiw na nag am na ñuy wax ne ci bisu gàmm bi waaye daal la Soxna Njaxat Silla wax daal mooy ñaar fukki fan yi ak juróom-benn te daa fekk boobu mi ngi ci kër Sëñ Daam moom mi ngi ci daa fekk moo indi détail yooyu maanaam sew-sew yooyu nga xam ne muy fanweeri gàtt yi ak ñett bis ba it bisu gaaw la bu dee ci ati sëriñ si mooy loolu muy tal sasin atum junni
ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent lay tolloon bu dee si ati tubaab bi war a doon le 26 novembre 1920 li tax ma ne leen woon nag du caat donte caat moo siiw ci aw turam gannaaw góor yàlla ndax si amut la am na ñeenti rakk ci ñeenti rakk yooyu moo tax it am na ñu wax ne ñu bari di wax ne 1923 la loolu am na ay kilifa yu mag yu ko bind sax waaye nit ku am ñeenti rakk moom warta mën a feeñ ci jamono 1923 sëñ bi di dem 1927 ci ñeenti rakk yooyu du ñuy seex nag maanaam dañoo ñëw ni nga xam ne noonu la aada baaxoo ay tofa di ko def di ko toppante ndax si amatulaay bi ma lay wax kat maanaam ñaari at la ko soxna Muslim magee soxna Muslim 1918 la moom mu nekk 1920 moom it bu magee si Abdul Mahimin mu topp ci moom ñaari at muy 1921 te mujj ga wala ci njëlbéen 1922 kon am na ñeent rek kon xam nga du caat ndax si Abdul Mahimin moo topp ci moom mën nañoo ànd ak yow ci sa loxo boo wan leen ne baraba mi ngi tëdd fii ci Daaru Alimul Xabir kooku leer na soxna Roqaya moo topp ci si Abdul Mahiminu mën nañoo ànd ak yow jàpp sa loxo ba wan la fi mu tëdd moom soxna Roqaya mi ngi tëdd fii ci Daaru Alimul Xabir muy ñaar soxna Xaamidun soxna Roqaya sëriñ Xaamidun moo topp ci moom bokk ak moom ku baax ki ak Seexul Xadim ak ku baax ki ak soxna Fatou Tuuti Diop moom mën nañoo jàpp ci loxo ba wan la ne fii la tëdd mi ngi fii ci Daaru Alimul Xabir moom sëñ Xaamidun ki si mujj doon caatum sëñ Tuubaa nag ci mboolem ak njabootam xalima yi yàlla yu ko yàlla jénk kooku Cheikh Ahmadul Muxtaar la mën nañu jàpp ci loxo ànd ak yow ba Xuru Mbàkke ñu wàll xam ne Cheikh Ahmadul Muxtaar mi fii la tëdd Cheikh Ahmadul Muxtaar moomu ci weeru Tabaski la feeñ Sëriñ Tuubaa ñibbi àjjana léegi ci weeru Tamxarit gi kooku mooy caat dëgg ci kooku moo ak Cheikh Ahmadul ñoo bokk soxna Faati Tuuti Jóob ak ku baax ki kon yaakaar naa xelal war naa mën a nangu rek ne kon xëy na ñiy nattale di wax 1922 1923 loolu moom wax dëgg yàlla moom tafoom yi daal waru koo kii ndax ca la ma leen wax léegi duñu ay seex ni ay tafoo di toppante ak morom di noonu la kon 1920 ji mooy li nga xam ne mooy date bi nga xam ne te beneen ba ci toppaate Cheikh Mourtala dox naa ki tànkam ñëw gis naat si ku baax ki si njaareem ba mu ko wanee gannaaw ku baax ka am na lu mu ci waxoon booba toll na ci juróomi at jëm juróom benn at mu ne tànkam mi de sàllaaw dana sori loolu ci penku bi kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne lu ñu war a mën a di bàyyi xel la ndax histoire maanaam moo baaxoo loolu waaye ñu xam ne suñu mag ñi la leen waroon def nañ ko ñoom dajale moo leen waroon waaye ñun ñi ne li ñu war mooy bu ñëwee ñu seggaat maanaam ba ca teg ko ci ay firnde ak i mandarga yu leer nañ moo tax man leen kon soxna fa njaxal si la ma fekke woon daal lii la wax sëñ Moustapha Lo ma jëlee ko ci sëñ Moustapha Lo bi nga xam ne yàlla dogal na ñetti fan ci rakki gàmma lañ ko jox tur wi Mouhamad ji sëñ Tuubaa bindoon bu ñu toogee ab diir nag soxna Faati Tuuti Jóob ci boppam moo ñëw ci sëñ daam ne ko damaa bëggoon kat mu amul dàkkantal ndax tur kat léeg-léeg dàkkantal bi dana ci baax sëñ daam Abdourahmane ne ko su ma wutalee dàkkantal day moo gën a siiw tur bi mu ne ko waaye bëgg na mu ne ko al Murtada loolu moom yaakaar nañu ne sëñ Murtala ji moo gën a bari ñu koy wax Cheikh Mouhamadou Murtala wala Cheikh Mohamed waaye sëñ daam waxoon na ko ne su ma ko wutalee aw dàkkantal day dàkkantale mooy gën a siiw tur bi mu ne ko soxna Fatou Tuuti ne ko bëgg na waaye loolu lépp ci nam sunu borom ak dëppoo gu mu dëppoo Serigne Touba ci ndigal loolu ndax moom daawul jiyoog Serigne Touba ci leen waaye kon loolu moo ci andi kon Mouhamad ji wax na ne da ko àndaale mu fes ci loxoom ndeyjoor bi léegi Murtada ji nag sëñ daa Abdourahmane Lo moo ko ci yokk ci gannaaw boo xam ne soxna Faati Tuuti sàkk na ko ci moom ba mu wax ko wax jooje mu ne ko nangu naa bëgg na moo ci andi kon Mouhamadul Murtada moom njëm boppam it bu daan mosaan di signé loolu lay signé Mouhamadul al Murtada Mouhamad al Murtada loolu daan signé ku gis léegi lettre yi nga xam daana ko bind loolu nga see gis Mouhamadul al Murtada kon kooku mooy góor yàlla ci ak feeñam fii ci Daaru Alimul Xabir ci ni leen ko waxee atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent di tal sosin war a dëppoo le 26 novembre 1920 bi mu feeñee it ba yàlla dogal mu toll ci war a jàng Cheikh Ahmadou Moustapha boo fekkee ne ku baax ki dem loolu nag li ma leen waxoon léegi seeti woon na ku baax ki yor ay tànkam booba war naa toll ci xam naa juróomi at yu topp ay weer maanaam matu ko te daal dem ci daara ji ni ko ma ngi daan natt ndax ma ngi dañ daan jox gone ak xam day mat juróom-ñaari at ñu su ko yóbbu daara léegi Cheikh Moustapha moo ko jël dalal ko jox ko sëñ Matar Alilo te tindoo di mu nekk fa ab diir waaye taxul am xelam ubbeeku loolu moo ko nettali ci làmmiñu boppam waaye nag moom sàkku ci Cheikh Moustapha mu indi ko Daaru Alimul Xabir loolu ba tey moo ko nettali ci làmmiñu boppam nee na bi mu ñëwee Daaru Alimul Xabir muy ndaam nee na weer wi fii ñëwee bi mu daataan jël sax mokkal na alquran mu mokkale it Cheikh Moustapha daana ko jàngal xam-xam moom ak sëñ Aliou Mbacke ak sëñ Mahmoudan ndax boobu ñoo xaw a maase
di ay doom waaye boobu xilaafa gi mu yor ak maanaam xat-xat yi taxoon na ba njàng ma léegi daan xaw a am ay gàllankoor tuuti. gannaaw bu soog faa jógee ñëw na ci sëñ Xasan Busa jàng na fa gannaaw bi it dem na Mauritanie te ba muy dem Mauritanie booba nga xam ne rek booba moom yàgg naa dëddu àddina yàgg naa kii ndax boobu am na oto te diggante ay 1938 léegi 39 boobu la dem Mauritanie booba fekk na oto boobu ñu daan wax Dulaay booba moom moo ko moomoon nga xam ne bari na lu mu def lool ci jumaa ji ci yenn ay bagage ak yu mel ne ki noonu waaye teewul dafay bàyyi lool boobu mi ngi woon Touba Kayal booba Cheikh Moustapha mi ngi fi yóbbu maamam soxna maam Fatak foofu ci Touba Kayal boobu it sëñ Mat Lamin Jóob Dagana boobu ba tey mi ngi Touba Kayal foofa la nekk ab diir yoroon otoom daan faral di dem ak kii di ànd ak ay lenn ci ay taalifam Cheikh Dieng ak ku ñuy wax Amadou Diouf ba mujj mu bàyyi fa lépp nag bàyyi fa àddina kooku kon xam nga teel naa jekk lool àddina waaye xam na ne lii amu solo mu daal dafay laxas daal dem Mauritanie ndee ba Rosso Mauritanie la ko fa sëñ Ndaam Maram moom dabe mu nekkoon mujjoon a nekk sax imaamu ci jumaa yi Tuubaa ji ñu ànd dem ca teer seen taalibe baay bi sax Aba Madiane am nañ fa ab diir ñaari at soo ko dikkaat bi ñu ñëwaatee it mu laxasaane dem Saalum ca sëñ Mor Xari si sa taalibe baay bu mag ba foofu am na fa ñaari at ak nangam gannaaw bi daal la soog a ñëwaat léegi nag tàmbali ci kii bi kon loolu ci tënk rek mooy wàllu ak feeñam ak kiyam akum njàngam bi mu ñëwee it booba mu doonoon koo xam ne mag ñi nettali nañ ne jamono bi nga xamee ne ci la ay atam gën a néew ni nga xam ne noonu la gone yi masaan baaxoo bu tawee ba siwér kenn ku nekk di def di say jal jublu ci ne damay tabaxub néeg damay tabax lii damay tabax laa boobu moom nataal yi nga xam ne daana ko nataal ci bàq bu tooy boobu wax nañu ne digg lu mel ne ay jàngul daan doon ak i jàkk ay jàngu ak i jàkk maanaam bu ñu ko laajee xam nga ki tabax moom léegi ba doon ko loolu ci jublu mu ne sàllaaw lii ab jàngu la lii nag mu ne lii moom jàkka la wala jumaa la mooy ñi nga xam ne am nañu seetlu daal nettali nañ ci moom loolu te loolu it xëy na xel dana ko war a mën a nangu ndax bi mu jógee it la mu def yitteem doonul leen dul ay jàngu ak i jàkk jàng bi sonn na ci lool ndax 1957 la ko tàmbali di ci dox ànd ko jarbaatam ba di Serigne Moustapha Lo ak taalibeem ba Alaaji Yanda Diop boobu sëñ Fallou moom moomee yilif yoon wi sëñ Fallou it moom it def ca lu rafet ba noppi jox ko procuration ndax daf na ko anta wakiilunaa fil amr yaay sunu kutaay ci wàllu njàng mi ci loolu la nekk ba sëñ Fallou mi def ci ay jéego ba ni mu génne àddina yàlla ko yàlla doole ay ngërëm ci 1960 bi dañ ko bokk xame bi sëñ Abdou Lahad ñëwee moom it fa sëñ Fallou tegoon tànkam rek foofu la rek fa teg sëñ Abdou Lahad sonn ci lool jël micro wax ci rajo Sénégal ne sëñ Mourtala jàngoom yooyu muy tabax l'islam la koy tabaxal Sëriñ Tuubaa la koy tabaxal kon kenn ku nekk war nga sa jàpp ci loolu lañu nekk ba ñu ubbi école bi ci le 27 avril 1975 fii ci Daaru Alimul Xabiir muy école bi njëkk bi ñu toogee ab diir ñu teg ci ñaari at 1979 am na ab yëngu yi gone yi fi am yëngu étudiant lu mel ne garaf li ñu waaye garaf waaye boobu it am ñam war a waxal am na wax nañoo ñoom ni leen nag da ngeen xam ne lii moom yàlla ci boppam moo ma ko digal yonent ci boppam moo ma ko digal sëriñ bi ci boppam moo ma ko digal ku ci nekk nag di yëngu ngir jëm yàlla dana la fay sëriñ bi dana la fay yonent bi dana la fay waaye ku ci nekk di jëm gàllankoor it yaay dem ba gàllankoor ci waaye moom digal laa ci am boobu la garab mu ci am ci école yi Azhar ci loolu nekk mu metti woon lool mu jóge ko daanu doole ji bëri wutoon tukki na fi ci réewi arab yi ànd ak noonu ma leen ko waxoon jarbaatam bi sëñ Moustapha Lo ak taalibeem Alaaji Yanda Diop tukki yu yàgg sax am na boo xam ne ay weer la muy 1964 ak beneen boo xam ne 1967 la ci loolu daal la ñu nekk moom taxawal école mu doon jëm joo xam ne loolu la gëmoon ne loolu la ko yàlla sant ci la daan dox moo tax daawu ci xaar kenn lu ca jot mu def lu mu ci mënul sabab la ko ba keroog suñu borom di ko ci fekk mu ne ci loolu di gën di yàkkali ñu ubbi Kaolack 1979 ubbi Bambey école yi di gën di yàkkali suñu borom di ko ci gën a defal tawfiix ba bi mu fiy jógee moom ci jëm boppam rek moom sëriñ bi bàyyi na fi li tolloog ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay junni am nañu wax juróom fukk junni ci ay ndongo yu góor ak yu jigéen yoo xam ne nii ñu ngi jàng ci jànguwaayam bi di Al Azhar mu nekk lu am solo te rëy lool nag ndax loolu néew na kër gooy mën a dem ci kër yi diine yi nga koy fekk njaboot gu toll noonu ñu nos leen te genn jëmu nos leen ci genn kàddu waaye loolu moom yàlla defal na ko sëñ Mourtala ab liggéeyam it di gën di yaatu ba ni mu demee Amérique dem fa 1988 89 mu def fa lu yéeme muy yëkkati juróom fukki junniy dollar ngir ne nañ ci tàmbali kërug lislaam loo xam ne moo ko njëkk a def ci Amérique ba nga xam ne journal yi Amérique sax bindoon nañ ne léegi ñun li nu miinoon ci ab tiers modeste maanaam mooy ñu néew doole déew africain yi néew doole mooy ñu ñëw maanaam di tàllal ni jox ma
waaye ci kii lañ njëkk a gisee koo xam ne dafa ñëw ne am leen ñu teg ca wax ji daal ne mënoon na ko investir maanaam mënoon na ko yaxanal sakkanal ko pour ak njabootam léegi man cee jëriñu ëllëg ñoom loolu noonu la ñuy gisee ngir àdduna yi kese la ñuy xool waaye sëriñ bi day dafa investir de dafa yaxanal dafa sakkanal waaye daf ko def ci yoonu yàlla kër googu ba léegi ma nga fa am na ay rakk yu baree bari te loolu lépp Cheikh Mourtala moo ko liggéey naka noonu bi mu ñëwee Europe mat nañ ci seede ndax fekk nañu fa 1991 fekk nañu Italie foofu it ndigal la waxoon na ngeen fexe ba wut barab yoo xam ne da ngeen fi mën a jaamu yàlla seen tuut tànk yi fii feeña ngeen mën di leen di yar yarab lislaam di jàngal bu mu ko defee ci la ñu nekk ba yàlla dogal kër gi njëkk a feeñ foofu mu ngi feeñ Bergamo ci le 25 mai 1997 kër Brescia moo ci topp mi ngi feeñ le mois de août 1997 ba tey nga xam ne ñeenti weer lañ magaate mu ñoom ñaari kër yooyu kër yi dem nañ ba fi mu toll nii macha allah àgg na ci fukki kër ak juróom-ñaar ci amu ci genn kër goo xam ne nii turu Cheikh Mourtala lañ ci def danaan gox bu nekk seet leen tur wu leen jub rek waaye na lislaam tax na sunu borom rek tax loolu doon liggéey bu rëy boo xam ne nii bu am solo la ndax sëñ Saliou Mbacké yal na ko yàlla dolli ay ngërëm jamono fi Cheikh Mourtala jógee ci am ñu jugoon ne dañoo bëgg a dajale kër Serigne Touba yi nga xam ne moo ne ci bitim réew ba ñu ñëwee sëñ Saliou leen wax bu leer sàllaaw kër yi Serigne Touba yooyu nekk ci bitim réew rek lépp ci liggéey bu Cheikh Mourtala la muy liggéey bu am solo kon mu nekk koo xam ne li nga xam ne ay warugaram la daawu ci xaar kenn daf daan jël ay liñ ko mën a wax ay responsabilité bi ma sëkk ndax xam na ne ab jullit yàlla dafa am lu mu ko digal loolee mu ko digal nag wuru caa yoxe ci loolu nekkoon moo tax ba man damay wax ne liggéey bi Cheikh Mourtala liggéey jëfi xalifa la jëfi xalifa ci ni nga xamee sunu xalifa yi tawfeex ji leen di yàlla defal bañ mën a réaliser lu bare bu ñu xooloo Cheikh Ahmadou Moustapha diggante raay bi ak jumaa ji ak yëpp ñu xooloo Sëñ Fallu ak natt dëkk bi ak yi fi def yëpp mottali jumaa ji nga xool Cheikh Abdou Lahad yokk jumaa ji armeel yi baqee ak yu bare yëpp kooka muy liggéey yu rëy ba ci Sëñ Saliou ñu mën a taate dëkk bi 200,000 parcelles yi ak yëpp sëñ Baara sëñ Sidi Mokhtar ba ci sëñ Mountakha mi tey kenn ku nekk da nga gis ne kon xalifa boobee yàlla teg na ci moom ay moyen ay loxo maanaam ay jumtukaay yu war a liggéeyee ndax dafa yore wërsëgu Serigne Touba ndax xalifa day yore wërsëgu Serigne Touba dafa yore kaddu Serigne Touba gi ndax ñoom mboolem murid yi ak fu ñu mën a nekk rek kàddoom la ñuy déglu kon kooku xam nga ne dana am ay jumtukaay yu baax yu motale yu yaatu yu mën a defee dara te lii may wax si Abdou Lahad moo ko leeraloon ndax dafa waxoon ne mu toogee dafa waxoon ne ba ma doonee am Abdou Lahad la ma mënoon xam naa ko kon nag lii fi ñëw alali Serigne Touba la kon dama koy bokk ak njabootu Serigne Touba gi moo tax si Abdou Lahad li mu fi nekk lépp ñetti weer yi yàlla yu nekk li fi daan ñëw ci addiya daf ko daan miraas góor ñaar jigéen benn ba ni mu fi jógee ndax xam na ne waxal na ne alal ji moom moo ko ndax ba waroon ne am Abdou Lahad la ma mënoon xam naa ko fa ma tolloon xam naa ko te loolu it muy lu wér ndax comme ci mën a doon xalifa bu mu ci mën a doon yàlla na yàlla dolli ay ngërëm kenn ku nekk rek bu ñu nattee maanaam juróom benn weer njëkk ngay doon xalifa wala sax at njëkk ngay doon xalifa danañu gis ne booba bi nga doonee xalifa gannaaw juróom benn weer la nga mënoon mënoo ko kon loolu moo tax ma wax ne xalifa bu mën a doon da ngay yore wërsëgu Serigne Touba waaye da ngay yore it barkeb Serigne Touba waaye da ngay yore it kàddu mbooloo mi ndax ñëpp yow la ñuy déglu ci seen alal ak ci seen lépp moo tax ñu yàlla dafa leen tawfeex ba ñu àggale ak naal yu rëy yooyu ñu fi def yëpp waaye Serigne Mourtala nag la ci yéeme mooy du xalifa ba noppi def na jëfi xalifa ci naka ndax moom yàlla da ko nattawoon sax moom bëriwutoon sax ay taalibe mu doon lim mën ngaa xool seex ba gën a feggu rek ci yoon wi daanaka boo xoolee mooy ëpp sax Serigne Mourtala ay taalibe waaye teewul jëf na fi loo xam ne nii maanaam tolloo naag wala mën nañ koo méngaleeg xalifa bi yore wërsëgu Serigne Touba bi yore kaddu Serigne Touba gi mbooloo ñëpp di ko jox seen alal ngir Serigne Touba te moom doonutoon xalifa ci naka wax nañ le moom ci jëm boppam rek bi mu fiy jógee bàyyi na fi lu tolloo juróom fukki junni ci ay ndongo yoo xam ne nii moo leen nos ci benn buum ngir lislaam ak ngir yoonu sëriñ bi te mooy léegi école am ji te bu ñu xoolee juróom fukki junni yooyu ñu wax boo xoolee bu doon ci ne li ñuy woy ay taalibe sëriñ bi sax du ci am lu ma junniy taalibe ndax xam nga mbootaay dafa xew nga gis kër gu nekk ñu dajaloo tudde seen bopp seen maam wala ñu tudde seen bopp tur bu leen neex di dajale waaye ba suñ jamono tey jii daal dégg guma ci genn kër goo xam ne nos na ci mbooloom lu tolloo juróom fukki junni te teewul ñoom ñëpp ñooña dañuy wuyoo ci genn kër kon nag moom mi nga xam ne daf doon wuyoo ci kër ak lislaam di wuyoo ci kër bu yoonu sëriñ bi yàlla defal na ko tawfeex jooju mu nos ci bi mu fiy jógee lu tolloog
maanaam juróom fukki junni nit yoo xam ne nii bu fekkoon ne dañuy wàññi ay taalibe yow nga xam ne ñoo ko ci yaakaar naa du mat junni junni du ko mat waaye kon boole na leen ci buumug lislaam waaye boole na leen ci buum gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daan wootee te mooy nu ànd jaamu yàlla wéetal yàlla topp ci gannaaw ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam loolu it yàlla defal ko ci barke ndax mbooloo moom ci mën a doon rek léegi da nga gis muy yokk ko wàññeeku wala sax mu dem ba daanaka xëy na seeni yëngatu xaw a néew waaye moom it li tax ma ne la jëfam maanaam dafa doon jëf ju kii ndax loola day wéy bi suñ jamono tey ji fi mu toll nii bu ñu la waxee ne li bootu ci ay ndonga moom juróom fukki junni la fi bàyyi woon wala ñeent fukki junni ak juróom-ñeent yu topp kon dañ mën a wax rek ne juróom fukki junni yi daal moom ko waxee doo jum fi mu toll nii may wax ak yéen ci at mi ñu nekk de li fi nekk ëpp na téeméeri junni kon loola day gën a firndeel jëf joo xam ne ba tey jëf na ko ndax li ma leen waxoon ba nga ni rek gisuma genn kër goo xam ne ni nos na mboolam ba te yàlla jox ko lim bu toll noonu waaye nag moom mbooloo mi da leen a nos ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu te li ma leen waxoon it mooy ne boo doon lim ñi nga xam ne ñoo ko ci yaakaar lim bu néew lay doon waaye nag jëmmi yàlla joojee mu leen nos waaye jëmmi sëriñ boobu mu leen woo moo tax te moo ne li ma leen waxoon léegi rek kon yorul kàddu mbooloo mi du xalifa te it yorul ay taalibe yoo xam ne da nga mën a wax ne kat ñoo doon def li ñoo ko def ni waaye kon féete gi mu féete woon ak yàlla it moo tax yàlla féete ak moom maanaam jëmmal ko lool fi mu toll nii lu ëpp téeméeri junni ci ay ndonga yu ne ci man école bi rek laa ne ci école bi gannaaw bu mu fi bàyyee moom ci dundam lu toll ak juróom fukki junni loola moom ci biir Sénégal gi rek la ak lenn ci yenn réew yi Afrique yi ne Côte d'Ivoire ak Gambie ak yenn kii waaye bu ñu xoolee li ma la wax Italie kese nga ma xam nga xam ne fa laa dund xam naa fa lu bari rek fi mu toll nii ñu ngi ci fukki kër ak juróom-ñaar yoo xam ne nii këri lislaam la ko tuddee Amérique la fa nekk fi loolu kenn mënatu koo lim ndax bari ka te loolu lépp ba tey li sëñ Saale waxoon rek sàllaaw kër yi ci bitti day lépp di liggéeyam sëñ Tuubaa liggéeyam Seex Murtala la kon moo tax mel ne yàlla defal na ko barke ci yëngutoom yooyu nga xam ne doon na ko yëngutu ci wéetoon ci lool nag waaye nag yàlla wéttali na ko ci wuutu ko ci gannaaw kon kii mooy Seex Murtala mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu dëddu woon ñu ci ñaar fukki fan ci weeru rakki gàmmu ci asafula ñaar fukki fan ci weeru maamu koor nga xam ne ba mu ñu dëddoo ak léegi mi nga war a toll ci xam naa ne fukki at ak juróom benn fukki at ak juróom ñaar bu dee ci ati nasaraan yi 2004 la boo ñëwee ba ci kon ba ci 2002 day daal di bëgg a mat fukki at ak juróom ñaar wala jëm fukki at ak juróom ñett kon moo tax dana jaadu bu ñu demee ba bisam bi ñëwaat waaye nag ñun ñu di ko tënk ci weeru sëriñ si nga xam ne ci la demoon muy ñaar fukki fan yi léegi ci maamu koor di ñaan suñu borom fayal na ko aw yiw te yokk ak leeram mu nekkoon loo xam ne nii rek ak fàttaliwaat la woon rek ci dunduk Seex Murtala mi nga xam ne maanaam siyee woon na lool ñu di ko wooye góor yàlla waaye siyee woon na it ci leen ci lañ ko daan wooye caat donte waxoon nañ leen du caat ndax am na ñeenti rakk ci it nag rakk yooyu du ñu ay seex ay tofa lañ kon daal kii mooy moo tax ñu ne woon nañu barkeelu rek ci fàttali ko waat ak li nga xam ne liggéey na ko loolu yi taxoon na ba mboolem ñi nga xam ne mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi maanaam ñi mu bokk Sëñ Tuubaa doomu Sëñ Tuubaa yi laa wax wala laa bëgg a wala takk ndeer yi tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne ba muy tàmbali liggéey bi ci moom la njëkk a dem mu ne ko anta wakiilunaa fil amri jaar ci Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Khadir ba ci ñoom ñëpp ba ci Sëñ Saliou mi fi mujj ci njabootu Sëñ Tuubaa gi maa ngi fàttali ko 2002 rek wala boog 2003 la yaakaar naa ci njëlbéen nga xam ne at rek la fi dundaat ñu wuy ji barsàq wuy ji woote suñu borom bi am na ay jëmm yoo xam ne dañoo jóge woon Saloum ñëwoon ci Sëñ Saliou Mbacké yàlla ko yàlla dolli ay leer doon sàkku ci moom Sëñ Saliou jox leen ndigal ngir ñu mën a ubbi ab jàngu waaye bi ñu ñëwee Sëñ Saliou leen xamal ne dem leen ca Sëñ Murtala ndax loolu mbiram la kon foofu li ma bëgg a wax rek mooy mbooleem ñu mu bokkaloon Sëñ Tuubaa moom nanguloon nañ ko xamal la bàyyee woon nañ ko njàng mi ak njàngale mi kem ne ko Sëñ Fallu Mbacké moo ubbi woon mbir ma ubbi caabi ja waxoon ne ko anta wakiilunaa fil amri loolu yi beneen fitna amaan na ci boo xam ne nii jamono bi nga xamee ne Sëñ Abdou Lahad mi ngi jóg di tabax université bii tey bii Sëñ Muntaxa di àggale Sëñ Abdou Lahad bi mu ko njëkkee maanaam jóg di ci waxtaan am na benn bis boo xam ne moom Sëñ Abdou Lahad ci boppam ak Sëñ Abdou Khadir Mbacké imaamul ay imay ak Sëñ Murtala ñoo bokk yenn fii ci ndaam Daaru Alimul Xabir ñu yenn fi ba ngoon bi ñuy tàggoo Sëñ Abdou Lahad wax xamal Sëñ Murtala ne ko ñun de dañoo bëgg a waajal ab jàngukaay bu mag a mag boo xam ne nii lañ ko bëggee nii lañ ko naale moo waxee ba noppi Sëñ Murtala lam ci tontu mooy sàllaaw buñ ci àggee sax
danañ waajal ñoo xam ne ni danañ ci jàpp buñ ci àggee danañ waajal ñoo xam dañ ci jàpp wax boobee di wax boo xam ne ni waxu baatin la ndax loolu dafa law ba suñ jamono tey jii bi suñ Muntaxa ñëwee di àggale naali suñu Abdul Ahad yooyu ca fee yàlla dogal na mboolem ña nga xam ne ñoo fa nekk maanaam ku ci jaarul Azhar yaakaar naa bariwul ñu ci bëree bëri fii jaar nañ fii ba école Sëñ Murtala yi def ci ñoom la mu def ci ñoom ba ñu mën a taxawaay bi te lii ma leen di wax de yàgg na lool kenn la woon loo xam ne nii ñoom ñett rek ñoo ko seqoon muy Sëñ Abdul Ahad ba mu tàmbalee jóg ngir maanaam taxawal université boobu mu bokk fi yenn moom ak Cheikh Abdou Khadir ak Sëñ Murtala ba ko Cheikh Abdoulaye Lahad waxee loolu ba noppi Sëñ Murtala moom la mu duggee ca wax ja la mu ca tontu mooy sàllaaw buñ ci àggee danañu waajal ñoo xam ne nii sax danañ jàpp ci liggéey ba kon loola rek ñu xam ne wàllu njàng ak njàngale moom la mu waxoon rek yàlla ma ko digal yonent bi moom ko digal sëriñ bi it moom ma ko digal kon loolu mi ngi gën di fës waaw kon daal yàlla na ko yàlla fayal gën ji fay yàlla na ko lislaam fayal gën ji fay yàlla nañ ko yoonu murit fayal gën ji fay yàlla nañ ko sëriñ Tuubaa fayal gën ji fay kon ñoo ngi tàggoo yéen foofu rek te xam ne ab taxaw seetlu woon rek ak fàttali ko ñu fas ko yéene def addiya ju tuuti ju xeebu nag ngir fàttali ko bisam bii nga xam ne ci la ñu dëddoo woon ci àddina ji ñu jëm ca këru dëgg ga yàlla na ko Seexul Xadim teeru yàlla na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mañ ko tudde woon teeru yàlla na ko sunu borom dënaleel ca barab yi nga xam ne moo gën a dëll ci jannatul firdawsi jërë ngeen jëf sa mbokkum taalibe Cheikh Abdourahmane Lo moo doon joxe addiya li wajhillaahi jëme ko ci Cheikh Ahmadou Mourtala mi nga xam ne waxtu boobu ñu dëddoo woon agsi na noo ngi leen balu àq te di leen balu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu